Assalamualaikum sape am di jam kharit man wali balay ko sek man len di new di len ñaanal jam bu def man ko yott di len wax ni aussi ni masso yi nga xamanteni jot nañ sen billet ba paré événement mi fombu d'accord promoteur bi genn na wax mais aussi il faut ku ci melni man ma genn wax sape yi ma ngi jéggelu même si bu féké taw man mom mako taw yalla la donc mais djeggul rek moy gëna moy tax mo gëna tranquille donc ma ngi djeggul parce que amon na yene won len lu extraordinaire maxime nawle mom Viviane Deep ñu won len lu extraordinaire mais yalla ñi la ko bëgg jamm fexem yalla dogal ko alors 2022 bi nak dama bëgg soppé ñu jël ko positif at bi pour man mooy sama atu yokkute le pourquoi parce que sama carrière yàgg naa ko sur ba fii di joué nawet ma fomb nax taw boo xoolee at bi gàcc bëri reporté nañ ko c' est vrai mais alors je demande juste aux fans vraiment ñu positiver ko ñu jëlee ko positif cela veut dire que yàlla bàyyiwu ma yàlla fàttewu ma ñu ngay fàttali boppam boo xoolee maa ngi doog a am accident ci at bi laa ko am donc man at bi sama atu cant la maa ngi ciy sant yàlla baax a baax mooy wan di yàlla fàttewu ma donc ni ñu ko jëlee ñu positiver ko ñu xam ne lii ngëneel la atu yokkute bu wàlli balago sekk la alors ma carrière continue incha allah di ñaan yàlla dàcc ñi ren dàcc ñi am yàlla motali ko dat bi nga 22 bi nag seen billet ba pare événement bi fomb d' accord promoteur bi génn na wax mais aussi il faut ku ci mel ni man ma génn wax soppe yi maa ngi jéggalu même si bu fekkee taw man moom ma ko taw yàlla la donc mais jéggalu rek mooy gën a mooy tax mu gën a tranquille donc maa ngi jéggalu parce que amoon naa yéene won leen lu extraordinaire maxime nawle ñoom Viviane Deep ñu won leen lu extraordinaire mais yàlla ñi la ko bëggee jàmm fexem yàlla dogal ko. Sama fans yi di nuyu fans Wali Balago Seck yi di nuyu fans Deep yi di jégalu nag ci li nga xamante ni moom moo xew waroon joué liñ naan jaam ak pexeem yàlla ak dogalam suñu borom bi nag dogal na ne taw bi bëri na ndox mi bëri na kenn amul foo jaar mais maa ngi jégalu bu baax di jégalu ci turu Wali di jégalu ci turu Viviane di jégalu ci turu Deep ak organisateur yi ñoom Mounas ñoom Fall ak ñu jàpp ci liggéey bi yëpp maa ngi jégaluwaat fans yi di leen wax ne vraiment bu yéen yoon jeexul nag waaxu sin bu jeex li ñuy wax mais dañ ko pousse rek incha allah ba le 5 novembre di jégaluwaat di leen wax ne rek képp ku ci am sa ticket gardé ko ndax di nga ko mën a utiliser le 5 incha allah maa ngi jégalu love you. Yow mbokk mi yow mi abonné ko ci suñu seen YouTube ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu sama culture éducation bi pour mën a jot yëpp suñu vidéo bu ñu dugal vision vision bu waa lii sur la télévision de Faramaa leen abonné wu.